barakallah tàkkusaan a ngi nii jot ñu ngi dox nii ànd ak ujaaj yi ñu gis fu ne la ñuy bàyyeekoo ñëw ngir julli si tàkkusaan sunu hôtel baa ngi ne leen Nuuru Salah ngeen tabarakallah da nga gis ñoo xam ne mat fukki kilomètre danañ ko dox wala lu ko jege ngir julli si ñuy jël oto ci kilomètres yi ma tuddul ñu ni toll ngir julli si tabarakallah noddukat baa ngi noonu di noddu tàkkusaan ñu ànd noo déglu ko allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وعرف اللهم مقام محمود الذي وعدت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة ما يصفون seen porte yi bu yenn côté yi feesee dañ koy tëj lii yëpp ñu lal ay jullikaay la bu kër gi seddee heure timis bi ak gépp fii yëpp day fees ak nit waaye heure bi heure naaj bu tàng la waaye du tey am na ñoo xam ne tisbaar gi dañuy jullee seen hôtel mais takkusaan lu mu sori sori dañuy dox ñëw ñeneen ñi dañuy xaar ba timis ñu soog ni ñëw nekk fi ba gee gis ngeen porte boobu ubbeeku na mais dañ ko baare gis ngeen ujaaj yi alquran di wax ne wa azzin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiq boo ñëwee fii rek dund ko boo ñëwee fii rek dund ko woote maam Ibrahim ba ko yàlla wooteloo barkeel na ay millions yi millions ñooy ñëw di wuy si barakallah ay millions yi millions ñooy ñëw di wuy si gis ngeen fii ay toilettes la pour jigéen ñi barakallah porte 104 moo ubbeeku
ñaareel boo duggee nii day fekk biti suuf gi fees dañ lay yéegal ci kaw. bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. allahumma ighfir li dunubi waftah li abwaaba rahmatik. gis ngeen biir jumaa ji fi mooy masjidul haram. subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa. masjidul haram a ngoog. gis ngeen mi ngi noonu la ay ascenseur la fii dañ ko baare waaye konoon mën nga jaar ni yéeg ba ci kaw. léegi bu ñu liqaamee da ngay gis ne fii la ñuy mujj taxaw ñëpp fii la ñuy mujj taxaw bu ñu liqaamee waaye ñu ngi dox di dem. li des ñu taxawal julli bareetul. allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul 'alim wa tub 'alayna innaka anta at-tawwabur rahim. allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika ma istata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. استغفر الله العظيم من الذنب العظيم فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا رب العالمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. police yaa ngi noonu di soññaate pour ñu dem ci kanam. tabarakallahu liggéey bu mucc ayib la ñuy def ngir nit ñi li ñuy bari bari bañ a am loraange yu fi am. moo tax fu fees ñu tëj fu ñu war a baare orienté mbooloo mi ñëw ndax ñoom ñoo maîtriser biir jumaa ji xam endroit yi nga xam ne moom moo des espace yi nit ñi mën a jullee. fu fees ñu tëj ko bàyyi ñeneen ñi dem jàll feneen da nga xam ne bu julli jot dana fekk ñi war a dugg ci jumaa ji ñëpp dugg ñii dox ñii tamit fu julli jotee rek fekk na boobu mën nañ faa taxaw julli bu ñu sëlmalee ñu yëkkati leen ñu jukk macha allah. mi ngi noonu gis ngeen ful bi ñu ngi taxaw ndax ci kanam ñu ngi tàmbalee toog foofu bu feesee rek nii ñu taxawee nii la ñuy taxawee di julli incha allah. mu ngoog gis ngeen sallallahu alayhi wa sallam.